ni mbir yaa ngi doon wàññeeku di jolol yu nekk ci xew di li ci taw bi ngelaw yiru jolol yu leer nekk ci kawam di tànni mbir ci bañ di yëngu ngir ci loof di yëngu ki ñi ñàkk chance ñi ñu fàtte ñi ñu woor di yëngu ngir ñi ñu beddi yàgg ko làkk muy dundee and he gave the ball the chance of freedom passion. Toiling for the aching ones whose wounds cannot be nursed, for the countless confused, accused, misused, strung out ones and worse.